وهو البشير والنذير بنقم ونحم ذاك الرسول الراحة وذاك رحب الراحة وذاك صلف ذاعتي ذاك الرسول الملحم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما barke borom Touba barke Cheikh Salih Mbacké suñu soppee ba tey nag dañoo dikk ci ay bayit yoo xam ne Cheikh Abdourahman Mbacké ibnu Sëriñ Abdul Quddus ibnu Maam Cerno Mbacké borom Daarul Muxti ngeen xam ko ci xam-xam ak ci leeral xam-xam ñu bari xam na ko bayit yi nga xam ne moo ko bindoon ci maasiyar si Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu ñi nga xam ne ci jamonoom ab defaraa kon la woon mu wax naan jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa defal ca mag ñi doonte sax lot nañ ci yéeyuñ ko waaye ñu barkeel la ko mu wax naan mbindeef yi de ku suñu borom bi leen bind ëpp ci mooy ñoom yërmande te loolu ku diglu histoire wala ku jàng histoire Sëriñ Salih Mbacké da nga xam ne loolu lu am la Cheikh Abdourahman dafa wax ne jasimun ma asaba al muslimina bi faqdi sayx taaji salihina mu ne jasimun ma asaba al muslimina maanaam li dal jullit ñi de li jot jullit ñi rëy na lool bi faqdi sayx taaji salihina ci ñàkk gi ñàkk sëriñ bi nga suñ sëriñ bii nga xam ne moo nekkoon maanaam njiitul gaay baax yi ndax jamono ji booy xool ku fi defar rek jamono daal Sëriñ Salih bu nettal daan Sëriñ Salih moo ma defar kon loolu day firnde ko Sëriñ Salih moo nekkoon njiitul gaay baax yi ci jamonoom Cheikh Salih raxilun xubbu Salih Mbacké an na mu ne laxas na suñu soppee ba Sëriñ Salih Mbacké bàyyi ñu fi xiyaabun mufdixun abukal xuyuna maanaam fàddu goo xam ne daal dem goo xam ne daal métti nañu lool ba suñ bëdi sax mi ngi koy jooy ngir ñàkk ñu ko ñàkk Sëriñ Salih buñ demee de bët nañu ko jooy de ndax maanaam am ko mel ne moom bari ñàkk ko moom leneen la mu ne taxayal kayfa yusbihul ard mu ne imagineen naka lay suuf si di mujjee min abnaa il xadim xalat yaqina suuf naka lay suuf soo xam ne dem na maanaam doomi Seexul Xadim maanaam rek nekkatu fi maanaam am wóor ne nañ Sëriñ Salih Mbacké radiyallahu anhu moo def doom xam ne nekkatu fi suuf soo nan lay mujjee loolu ñàkk xorom kon bay di lañ doon bàkkeeloo ci Sëriñ Abdourahman Mbacké radiyallahu anhu moo ko bindoon ci maasiyal Sëriñ Salih yal nañ ci dajeek ngërëmal suñu borom barke Cheikh Salih Mbacké assalaamu aleykum wa rahmatullah min al baraaya bihuda حتى بدا كتب السماء في عرشك المعظم وفي الجنان والسقوف وفي الوجوه والكهوف وبالرماح والسيوف